tey jii bu ma sañoon ku di murit dana déglu ci kaw suuf kuy dund. asalaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la balu àq di la ndokkeel di la ñaanal sunu borom yàggal la fi lool te mu ànd ko wér ba lépp loo yéene nisar ko sunu borom may la kartan ci wàll yëpp ba nga mën koo àggale te ànd ko ak sa njaboot gépp ak taalibe sëriñ Touba yëpp ak jullit ñëpp ginnaaw loolu kàddu yi ñu ngi ko yëkkati ci turu mboolem kuréelu xasida yi nekk àddina yi nekk ci àddina bi yëpp ndax ñu ci ëpp seeni ndaw teew nañ fi waaw du ma lim fenn waaye nag àddina bi yëpp rek mu mel ni nag ñëwoon nañ fi daaw fekk la ci jàmm ñëwaat nañ fi nañ fekkaat la fi ci jàmm yàlla nañ fi yàgg di ñëw di la fa fekk ci jàmm kon dañoo ñëwoon tey rek niñ ko waxee woon daaw daayira Sëriñ Tuubaa yi nga xam ñu ngi fi ñëw di siyaare yooyu yëpp mbooloo yëpp ci lañ bokk la ñuy def ñu ngi koy def waaye nag bu ab surga xëyee ci tool jëwriñam bu ngoonee sañ naa gont ci toolam kon ngont moomee mooy ngontum xasida yi moom la ñëw tey jii ngir jébbal si la ko jébbalaale tamit yeesal sunu njébbal ci yow ci Sëriñ Tuubaa ah ñu ngi ànd ak nag wax dëgg yàlla lenn ci jëwriñ ñi dinañ ci tudd sëriñ maam Thierno Mbacke moom sëriñ Abbas moom Daaru Muxti mi ngi fi teew ñu ngi ànd ak sëriñ Koso Mbacke moom itam moo xam ne mi ngi jógee Amérique ak yeneen mbokk taalibe yëpp sëñ Sidi Mbacke ak yeneen mbokk taalibe yi nga xam ni mënuñ cee yegg sëriñ Amsatu Mbacke itam xasida yebal na fi ay ndaw ñu ngi fi kon ñu ngi siyaar
di la ñaanal di ñaanal sa njaboot gii di ñaanal tamit sa jëwriñ yi nga boole woon ak ñun muy sëriñ Maam Thierno Mbacke mii ak mboolem ñi mu àndal bismillah waaw kon barkeelu baa ngi nii lu barkeelu liggéey bi di la ñaanal bu baax nag kon kàddu yi li ci des dañuy jox sëriñ Maam Thierno mu yeggale ko waaye am na loo xam ne ñu ngi koy nas mu di fas yéene boole njabootu xasida yëpp yi nekk ci àddina ndax jot nañ cee tàmbali ab liggéey bu lu ëpp ñaar fukki réew ak nangam nangul nañ loolu ñu la ko yëgal nag xam ne dañoo toll ci dagale ko bis buñ ko dagalee nag te am ci ndigal bu ñu ci amee ndigal ba noppi wéyal dagale googee bu ñu noppee nag lépp loo xam lu ñu nisër la bala ñoo def dara dana ñëw fii laaj la ci ndigal luñ ca am ñu mën ko jëfe noonu kon dañuy bàyyi kàddu gi sëriñ Maam Thierno moom sëñ Abbas moom lu mu doole ci kàddu yi wajhal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida Mbàkke ñoo ngi siyaar bu baax a baax cay tuub ci kàddu yi muy kàddu yi sant rek ndax saa borom bi nga xam ne mooy dogal lu ko soob dogal na ci kàttanam bi àdduna bi xatee mu fekk ñu réewum Espagne ñu dund ko fa ak mbokki taalibe yi waaye dañuy wax ne sant nañ la bu baax a baax ñun ñëpp xam ma yeneen i réew de waaye fa ñu nekkoon benn donga bu faatu dégguma ko fa ca dara ma yeewu ko lu dul xasida yi sant nañ Sëñ Tuubaa bu baax a baax nag ndax gën nañoo nargan ci jafe-jafe yooyu yi bi nu ko amee ba amuñu yitte yi lu dul nekk ci Sëñ Tuubaa nga xam ne day mel ne mi ngi nuru jafe-jafe waaye ndimbal la ci ñun ndax tëlatul la neen loolu nag dong yëpp Mbàkke ñu ngi sant sa jëmm ji di la ñaanal bu baax a baax nga yàgg fi ci wér la ca desi donga yi nanu am jom ca góorgóorlu ci Sëñ Tuubaa nanu am jom ca góorgóorlu Sëñ Tuubaa Mbàkke it yëkkati na ab liggéey boo xam ne yéen ñëpp a ko gisal seen bopp teg si bët ca mag ñi kan leen rawe du ay julli du lenn ku ne xamal na ko sa bopp mooy jëf bari waa na ku ci daa yóbbi ay addiya sax dañ naan la ña koy yóbbu dañuy dajewaat ak ñuy yóbbuwaati addiya kon nanu ko xamal sunu bopp te xam ne liggéeyam bii ni mu koy waxee jamono bu nekk bu mu laal suuf kon kenn ku ci nekk ci ñun na daggewaat sa pas-pas fii tabbal ci sa yéene ju rafet am pas-pasub liggéeyal ci Sëñ Tuubaa ndax bu suñ ko defee kat dana nu ko am ndax ñun ñëpp kenn rawante wut ne réew yi nu nekkoon ba teewaat fii war na noo sant yàlla bu baax a baax sant Sëriñ Tuubaa mi ñu dimbule nga xam ne kenn ku ci nekk lot na ci boppam te mënu ca lenn waaye yàlla moom mën na lépp tayit bàyyi na Sëñ Tuubaa xel sunu borom bàyyi na Sëñ Tuubaa xel kon nanu ci gën a góorgóorlu ca nekk ci rek ndax ku gis li xew ci àdduna bi yéen ñi génn ñëpp xam ngeen ci dara waaye ni mu ci berele loxo Sëñ Tuubaa amul ci kaneen amul fenn kenn ku ci nekk ci ñun xam nga fa nga nekkoon kon nanu ko xam te jàpp ko te bañ a yambare te nekk ci Sëñ Tuubaa képp bañ ko génn loola nag lanu koy gën a may mooy lii ñu nekk muy xaside yi bëgg Sëñ Tuubaa moom ci jàng xaside yi lañ ko mën a amee kon nañu ci gën a góorgóorlu la ca des nag alhamdulilahi Mbàkke alhamdulilahi Mbàkke ñoo ngi jéggulu sax ci guddal gi ca koy tuub bu baax a baax Mbàkke jërëjëf Mbàkke noo ngi lay siyaar te di la jéggulu ci yëngu bi maanaam du sunu coobare sunu matt di rek waaye nag nu ko jégal ci sa mbaax ñu ngi lay siyaar te di la ndokkeel ci bis bu tedd bii maanaam di la sant Sëñ Tuubaa di la sant Sëñ Tuubaa waxoon nga ni fii day ne réew mu ne mën naa jaaxle ba mu des réew mu am Sëñ Tuubaa waaye Mbàkke bi jaaxle daje àdduna wane nga ko corona de dama wax ne da doon liggéeyal si Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa day kenn yàlla kennal ko te jaam ñi dese koo xam corona ñëw nag firndeel ko tey da ñëpp nangu nañ ne Sëñ Tuubaa kenn la kon corona jërëjëf liggéeyal la Sëñ Tuubaa
ndax sëriñ bi kat dafa waxoon ne zimaamul wara asri la dallahi fi yaddi ca corona ci alwara la bokk ndax ku dul ka ñu bind rek ka bind ca corona des koo bind kon nangul na sëñ Tuubaa ñëpp nangul nañ sëñ Tuubaa bu amee ñu des ci doomi aadama yi la ñëpp nangul nañ sëñ bi corona nag da doon liggéeyal sëñ Tuubaa ngir kennal sëñ Tuubaa ñëpp nangul nañ Mbàkke waaye nag yaa ko jëmmal ndax diina joyut mat na sëkk te lim bëggoon sëñ Tuubaa defal na ko ak njabootam li gënal yàlla ci kaw suuf nga xam ne bu baaxee ñu ne lépp baax na su desee ñu ne li ci des jarta seet gannaaw baaxut muy julli bi ñëpp dawee bàyyi ko ngir seen bakkan yaa jël bakkanam rëdd tay la ko ngir julli nan ba corona wan nañu ginnaaw te sun bakkan desu ci Mbàkke jërëjëf Mbàkke bëgguma gën a guddal ci wet googu waaye amel na nag cant gu wér Mbàkke goo xam ne bu ko jot gi amee woon des na ko wax ndax kat sëriñ bi daa waxoon ne kooku ñuy wax géwal bariwuti wax ku ko jëf ku ne ku ko wax nga bëgg te jëf nga ko warees na ko wax Mbàkke jërëjëf su ko defee nag kuréel gii fi teew di kuréel gi bàyyi ko Italie ak Europe gi ko wër sëriñ Jaam jiite ko sëriñ Saam mënu ko waxal boppam ndax saatu du wat boppam waaye liggéeykati sëñ Tuubaa lañ yoo xam ne la Cheikh Abdoul Ahad waxoon lañ jëfee mooy daa waxoon ne liggéeyal sëñ Bamba bakkan lay laaj waaye liggéey bu egsee fii dañoo tayle seeni bakkan ba liggéey bi egsi fii muy sëriñ Saam ak mbokk yi mu àndal di jàmbaar yoo xam ne Mbàkke dara ump la ci junj doy na kuréel bi mu lay junj itam sëriñ Amsatu Mbàkke dafa waxoon ne lii yéenam ci li bëggam mooy ahlu xasida gépp doon aw say ne ci sa gannaaw ndax ni ma koy faral di waxee sëriñ bi ci sunu biir la tànne jiital la ngay sëñ Tuubaa ku la xam-xam la ci xasida yi kenn mënu la cee dab kenn mënu la cee seen nga bëgg ko lool fii ci sa penc mi nga ñu woo jàngaloo ñu fi ñetti téeméeri fulkul masoon ak fulkul masoon ak ñett ba nga nu koy wax ca Poroxaan da nga ne du ma ko tàggoo ndax daa rëy bu ma ko tàggoo samay kilifa mën nañ ma koo tere ci li dara mënu ma koo tee def fii ci penc mi lañ ko defee loolu yàgg na lool sa kër gee ca njaareem ba nga koy ubbi fa lañ daje jàng fa téeméeri fulku kon Mbàkke xasida yi ku la xam ci la ko xam fulki bii sëriñ Basiru di liggéeyee mooy xuraan yi bi ba nga egsee rek lañ ko teg ci sa loxo ba tey mi ngi soxla yàlla na gën a yàgg sëriñ Amsa wax na nag dafa bëggoon ñu lëkkale kuréel xasida yëpp ñu lekk benn say na ci sa gannaaw ndax nun buñ booloo man dara ndax xasida yi mooy liggéeyub sëriñ bi loolu nag sëñ Sam mii ak sëñ Mamadou Ndiaye ñu ngi ciy dox jéego yu rëy ba mboolem lëkkale nañ lu mat ñaar fukki kuréel ak lu topp ak juróom-ñett muy arafi Touba kon dal nam xel biñ ci waxtaanee dama ne sëñ Mamadou na ngeen jiital sëriñ Sam mboolem li diaspora bi mën na koo taxawu ñu buñ ci noppee fekk si ñun ñu nekk fii lëkkoo lañ ba noppi nu nekk ci gannaaw sëriñ Amsatu mu nekk ci sa gannaaw nu ànd liggéey bi sëñ Tuubaa bi ba nga yóbbu ko fa nga bëgg sëñ Tuubaa yóbbu ko fa yow nag fi nga ko bëggee mooy nu doxe ñaari tànk ca bañ a doxe benn tànk ñaari tànk yi mooy charia bu mat sëkk ak àq bu mat sëkk ndax Cheikh Abdoul Khadir mës na ma ko wax ca lappe ngan gum daan defal sunu waajur wu teddoo sëñ Abdou Latif am lu ma ko doon laaj mu ne ma sëriñ bi da ñett koy wut waaye kenn koy am ne ma nit day wut sëriñ bi ab dof di wut sëriñ bi ku nite di ko wut ne ma Aliou ma ne ko Mbàkke mu ne ma ki nite rek am sëñ Tuubaa ndax ab dof day def ba def lu ëpp a def nit danaan lii du ma ko defal kenn ku nite nag lu mat a def nga def lu mu ëpp a def nga bàyyi ne ma yomal xiyam ñett fay tase ki indi charia ab kese ki indi àq ab kese ak ki leen boole ne ma ki indi charia ab kese buñ gaawul ci moom mu loru ndax mënu faa jariñ boppam dara daal di ne ki indi àq ab kese mën naa jariñ boppam waaye mënut a jariñ kenn ne ma ku leen boole nag koo bëgg a dimbale da nga ko dimbale Mbàkke foofu lañ ko bëggee kon Mbàkke jërëjëf aleykum salaam wa rahmatullah li ma bëggoon a gis lépp gis naa ko ci yéen li ma bëggoon a dégg lépp dégg naa ko ci yéen tey jii bu ma sañoon ku di murit dana déglu ci kaw suuf kuy dund boo ma sañoon sa njeetaay bii ku di murit dana ci bokk ma wax ngeen ko ba noppi waaye loolu mooy xasida yi
xasida yi mooy sëñ bi xasida yi mooy sëñ bi ku bëgg a xam sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi ku bëgg sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi fonk xasida yi de kuy wut sëriñ bi da ngay fonk xasida yi sëñ bi mooy sëñ xasida yi mooy sëñ bi xasida yi moo nekk diggante moo borom digg moo yonent bi digg ma boppam xasida yi mooy sëriñ bi kon liggéey bi réy na liggéey Sëriñ Tuubaa réy na lool ndax luy lu baax rek nañ ca nekkal ko ca mu dib liggéeyam waaye xasida yi nag mooy liggéey bi moo jiitu ci liggéey bi moo jiitu ci liggéey bi bu doon bu xare ña nga xam ne ñoo jiitu xare bi topp seen gannaaw ñuy jéer fu yéefar yi toll bu fekkoon ne ab xare la kon jàngi fonk këti xasida yi xam xati xasida yi bëgg këti xasida yi liggéey këti xasida yi kon ñooy jiitu ca kanam xasida yi mooy sëñ bi buñ ko xamee ak buñ ko xamul xasida yi dafa jar jóg jàngi xam-xam am xam-xam ñëw nag nekk ci biir xasida yi di liggéey xasida yi dafa aajo jàngi xam-xam ba am xam-xam ñëw nag jébbal si lépp xasida yi nekk ci sëriñ bi loolu laajoon dégg ngeen wax bi loolu la laajoon benn murit bu ne bu xamee lu xew dafa war a daa war a jóg jàngi xam-xam jàng ba ne ar dellu si nag nekk ci xasida yi nekk ci sëñ bi dégg ngeen wax bi loolu la laajoon jërë ngeen jëf damay yéen dama leen di firi damay firi rek waaye def ngeen lépp waaw nii rek la loolu nag du yéen sëñ bee tawfeex sëñ bi moo leen dugal ci loolu moo leen ci nargan moo leen ci wommat loolu du yéen sëñ bee waaye wax baa ngoo xel looloo xew loolu mooy dama ne am na góor gu bari xel ba muy gënee di gone di ndaw muy waxtaan muy déggoo lool bu ñu waxtaanee baag ci mbir yi ma ne wax dañ ko waaye diw kooku daa xamul li xew rek mu ne waaye bàyyi li nga wax xam li xew a jafe waaye yéen ñi xam li xew mu ngoog de noonu la de kon jërëjëf ñëpp tàll